بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه أجمعين. bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. noo ngi sàkku ci yow mi déglu waxtaan wi nga julli ci ngeen gi bindeef sallallahu alayhi wa sallam, doonte danga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi, sang bu tedd boobu di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man kaanat indahu mazlamatun li axiihi min ardihi aw min cheyin falyataxallalhu minhu alyawma qabla an laa yakuuna dinaarun wala dirhamun. in kaana lahu camalun saalixun uxida minhu biqadri mazlamatihi, wa in lam yakun lahu xasanaatun uxida min sayyi'aati saaxibihi fa xumila calayhi. mu ne képp koo xam ne am na genn tooñ goo masa tooñ sa mbokkum jullit, moo xam ci deram wala laneen lu mën a doon, dal di ko koy jéggul tey ji bala ëllëg nga xam ne dërëm bu ñuy faye kenn amu fa. bu booba boo amee jëf yu baax ca la ñuy jël lu tolloog tooñ nga faye ko ko. boo amul dara lu baax nag dañuy jël ci ñaaw téefi ka nga tooñ lu toll ne tooñ nga yan la ko ci leeral. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daneenu képp ku yoreel xàq mbokkum jullitam, moo xam mu mas yàq ab deram ci jëw ko, wala di wax ci moom lu ñaaw, wala di ko sosal ngir nit ñi won ko gannaaw wala ñu bañ ko, moo xam tamit muy ci alalam joo jël ci lu du ndigalam, wala nga yàqal ko ko, wala lu jëm si ci moom nga xañ ko ko, wala ci gàttal lépp loo xam ne njariñam la rekk nga dox diggam ak moom wala nga yàqal ko ko. sallallahu alayhi wa sallam nee na nga ko baalu xaq jooju fii ci àdduna te bañ ko yeexe, ndax kat bés a ngi ñëw boo xam ne faaw mu fayeeku la xaq jooju, te faaw nga fay ko ko. bés boobu mbokk yi mooy yawmal qiyaam di bés pénc ba. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne fayin mi nag ñaari façon la. benn bi mooy bu fekkee yow mi tooñ yóbbaale nga fa jëf yu baax, dañuy tibb ci sa jëf yu baax yooyu lu toll ne xàq ji nga ameel sa mbokk moomu dal di koy jox. ñaareel bi mooy bu fekkee yóbbaale woo fa wenn yiw woo mën a faye, dañuy tibb ci jëf yu ñaawi kookee nga ameel xàq dolli la ko ci say ñaawteef, mu gën laa diisal, gën laa yokki jafe-jafe. ndax foofa amul dërëm boo faye ba, amul matériel boo faye ko yàqaloon, amul suuf sooy faye pàkku jàmbur koo sànkoon, amul alal yooy faye koo sàccoon wala koo siifoon wala koo naxoon. te loo mën a def nit nag te yëgu ko fii ci àdduna, ak lu ñaaw lu mën a doon, bu boobaa dina ko xam, ndax ku dee rek sa kumpa jeex. mbokk yi, jullit bu ne war naa moytu tooñ, war na di ko wattandiku lu mu man, ak lu tooñ nga tuuti tuuti, war na di ko wattandiku ci ay jegeñaaleem, di ko wattandiku tamit ci ñi ko sori. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ittaqu zulma fa inna zulma zulumaatun yawma alqiyaama. wattandiku leen tooñ, ndax tooñ day doon ay lëndëm bu bés denc ba, te bu boobaa kat kuy dox ci lëndëm doo mucc. ku ñuy wax Sufyaan Thawri nee na yóbbaale juróom-ñaar fukki xàq ci sa kanamu boroom
yoo ko ameel moom ci boppam sa borom subhanahu wa taala moo gën fopp yóbbaale fa benn xaq dong boo ameel sa moromu jaam. li tax mooy yàlla moom ci boppam mën na laa jéggal ci yërmaaneem yaatu ji, waaye doomu aadama bi faw nga fay ko ndax da koy aajowoo. bokk yi segam nag waajur day fayeeku doom ëllëg, doom di fayeeku waajuram, sakkantumaag nag ku dul ñoom. ëllëg kenn ku ne sa mucc rekk ngay tal, lu lay musal rekk faaw nga def ko ku dul xalaat nag lu la neex defal, waaye bu boobaa di nga xam ne lu yàlla wax dëgg la. moom sunu borom subhanahu wa taala moo wax ci alquraanul karim: yawaddu almujrimu law yaftadi min aadaabi yawma idin bi banihi wa saahibatihi wa axiihi wa fasilatihi allati tuwiihi wa man fi l ardi jamiican thumma yunjiihi. nee na ëllëg yawmal qiyaama da nga gis koo xam ne kuñ ko mën a wax ne ko nañ ko dugal sawara te nga mucc mu ne ay ca, muy doomam di soxnaam di ndeyam di baayam wala ñi nekk sax ci kaw suuf ñépp. sunu borom subhanahu wa taala wax na ba tey ci xadiisul qudsi: yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa jacaltuhu baynakum muharrama fala tawaalamu. nee na yéen sama jaam yi, xam leen ne dama xaraamal tooñ ci sama bopp, xaraamal ko tamit ci seen diggante, kon bu leen di tooñante. moo wax ba tey ci alquraanul karim moom sunu borom subhanahu wa taala: wa man yazlim minkum nudiqhu aadaban kabira. ku tooñ ci yéen rek dinaa ko mbugal mu rëy. kon ku tooñ te jégguloo ko fii ci àdduna bala nga dee bañ jéggal la ko, bu yawmal qiyaama yàlla nee na dina la teg mbugal mu tar. daañu ñëwaat ci bunt bi insha allahu taala. yow mi doon déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mi def sallallahu alayhi wa sallam, doonte da nga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sallallahu ala muhammadin. fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def, kon abonné wul gaaw activé cloche bi, comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am ci sa YouTube directement.